waaw ba léegi ci ziar général 93e édition muy bu 2023 bi ki nu fi dajeel nii kenn dootu ko présenté wax fa dëgg yàlla ndax ndaanaan gi mu doon waaye kenn dootu ko présenté ndax yàgg bégal sénégalais yi ba léegi aussi kenn dootu ko présenté ndax wax fa dëgg yàlla taxawaay bi nga xam ne am na ko ci cinéma wu Sénégal Assane Gueye grand bi maa ngi lay ziar. maa ngi ziar bu baax a baax sama doomu ndey sama xarit di am mbégte ñëw fii nga xamante ni moo di ziar wax ko léegi 93e du benn fan du ñaari fan. yaakaar naa ni suñuy maamaati maam ñoo ko fekkee ñu am mbégte nag ñëw fii ci dëkk boo xamante ni suñu dëkk la ndax ñun ay taalibe Cheikh lan taalibe Serigne Mounirou Ndiéguène la te ku ni kër moom alaaji ni Tiwaawan looloo tax dañuy am mbégte daal di ñëw fii ziar si xat na sax waaye dinañ fexe ba li nu fi indi ñu def ko ndax dans la douleur la ñuy mën a amee ngërëm dans la douleur la ñuy mën a am li nga xamante ni moo di barke bi moo tax ñu bàyyi suñu lépp daal di ñëw fii ànd ak Bachir daal di ñëw ziar si bu baax a baax. macha allah mu mel ne Gueye Teranga gi moom dafa law. wala xool sax da koy gis. waaw xam nga lépp teranga la. adduna bi moom lépp teranga la. te liggéey rek moo am solo. nee naa ñun ndaw ñi nanu liggéey ndax ku liggéeyul doo fa yeeku te yéen a ngi ci waar bi waaye ñun tamit ñu ngi ci wàll bii. moo tax may ñaanal Sénégal di ñaanal artistes comédiens yëpp nag yàlla may leen jàmm yàlla na leen yàlla taxaw di ñaanal kilifa réew mi di ñaanal waa opposition bi di ñaanal ñëpp ndax jàmm rek si la lépp xaj moo tax ci barke ziar bi barke ki ñu koy defal yàlla nañu yàlla may jàmm bu baax a baax. tey Serigne Babacar loolu ko mën a présenter en une minute ndax xam naa ni gàmmkat bu mag nga. mais kooku c'est l'univers Serigne Babacar si su may wax ci moom. dama koy résumer li Serigne Cheikh waxoon mat nañu Serigne ndax koo dem suuli ji ñëw fekkaat ko mu toog ci saalam mat nañu Serigne loolu soo ko résumer rek da lay jox lépp moo tax kooku ma ni c'est l'univers c'est le sommet Serigne Babacar Sy daal yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla nañu ko yàlla fayal. ma dégg léegi nga ni jàmm ci la lépp xaj te réew mi yaakaar naa ñu ngi jëm ci ay jours yu sombre. waaw ban message ngay lancer à la jeunesse entre temps nag am nañu ni yéen artistes yi am ngeen part de responsabilité ci. xam nga ñun. au-delà de l'artiste ñun ay êtres humains lañ. au-delà de l'artiste ñun tamit am nañu colorage politique boo xamante ni suñu neexee ñu faral diw ànd ak moom comme ni ko Serigne si defee comme ni ko ñeneen ak ñeneen di defee Sénégal rek ngay gis artiste bu faral diw ñu ni waroo faral diw ndax ñëpp lay seetaan te dëgg la ñu ñëpp ñuy seetaan waaye tamit à un moment donné da ngay dindi mbubu artiste bi daal di koy teg na le en tout cas li may wax daal di lancer mooy ñun jeunesse nanu yeewu bu nu nangu kenn nax ñi doon jayeexu ñoo dal si kaw ñu doon nelaw ñun ñëpp fa la ko yeewu léegi yeewu nanu kenn dootu ñu nax kon bu nu kenn manipuler muy que ça soit Macky Sall que ça soit Ousmane Sonko que ce soit ñëpp ñun ñëpp ñoo moom Sénégal taal leen Sénégal nag ñun ñu ko nangu kenn taal Sénégal kon maa ngi woo jeunesse bi nanu yeewu ànd ak suñu xel conscient daal di jël ay leçons yu baax si suñu mag ñi nga xamante ni jàmm rek moo xew si Sénégal mais kontaan naa nag te suñu ñëwaatee Dakar dañ koy defaat dañuy bisaat bii bu baax a baax kontaan naa baax doom day jërëjëf gars yi kontaan na Bachir ñëw waaw Bachir maa ngi lay nuyu. maa ngi lay ziar bu baax a baax. Bachir mooy tur bi dëgg mooy sama tur dëgg waaw. mais loolu mosuma xam ne oustaz. déedéet du ma oustaz waaw mais juste nga xam nga rek yàlla bu la féetalee ci benn côté ñuy ay taalibe Cheikh di ay taalibe Seydi Aboubacar Sy ziar général ñëw lu ñu xat ak lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi ñëw ndax ay taalib lañ amuñu lu dul Tiwaawan amuñu lu dul Cheikh Seydi Hadji Malick donc lu ñu jàppoon rek dañ koy bàyyi ñëw ziar si comme niñ ko waxee comme ni ko suñu wayjur bu baax wa Al Amin daan defee daan diriger ñun ñun noonu rek lañ koy defee comme bërki dem nañ ko ameeloon ca Thiès ak waa ab naaw xadaratu Tidiane ba ñu xewlee dañoo ñëw def suñu xadaratu juma kon tey ziar général macha allah marché bi dafa ala daw comme ni ko seen Mansour daan waxee. macha allah ban anecdote nga nu mën a nettali rek sa diggante góor gi ndax ku ne am na fu mu jaar ak yow. waaw dama ni nee naa góor gi mooy Sénégal mooy Sénégal ndax képp koo xam ne am nga soxla nga am loo xam ne yaa ngi koy jaayante sa digganteeg sa borom boo ko ñaanal ci barke Seydi Aboubacar Sy dafa naan dafay antu te suñu borom da koy dogal donc ñun ak Serigne Babacar dañ koy jël def ko suñu biir xol ba bu ñuy wax sax du ñu am sago wax ci moom ndax dafa nekk koo xam ne mën naa ni mooy Sénégal te Serigne Babacar Sy mooy l'élégance mooy góor gi nga xamante ni macha allah daawu ko wengal daawu ko jengal foog ko tegoon daaw boo demee ren fa la koy teg
te ku ñëw ci zawiya bi gis sëñ Babacar di nga xam ni sëñ Babacar si nitu yàlla la te wilaya ba moom la nit ñi gën a xam sax te xam-xam ba macha allah sëñ Babacar yàlla ñu yàlla tas ci barke yàlla na yàlla def bépp soxla ak bépp aajo boo xam ne andi nañ ko fi yàlla na ko suñu borom nangu ci barke góor gi ci barke Cheikh Seydi Aboubacar Sy. ban message ngay lancé à la jeunesse sénégalaise par rapport ak jamono ji dundin bi ak ci kanam suñu jëm suñu kanam. d'abord dañuy ñaanal suñu xalifa bi Serigne Babacar Sy yàlla may ko wér. amiin yaa rabbi. yàlla yàggal ko fi di lancer jeunesse bi di leen wax ni nañu fonk suñu diine nañu fonk suñu wayjur nañu fonk suñu tarixa nañu fonk suñu yoonu Tiwaawan ndax loolu la Al Amine daan wax te képp koo xam ni bëgg naa ñëw dugal ñu ci loo xamante ni ci luy taal réew mi la nañ ko jëlee loolu ñu tegee ko ne le képp koo xam ni luy indi développement suñu réew la nañ faral ku ñu neex mais képp koo xam ni dafa andi luy développer suñu réew nañu ànd ak moom ci njub ànd ak moom ci xam-xam ànd ak moom ci maturité ndax ñun ñëpp ay républicain lañ ñun ñëpp ay patriotes lañ dañoo bëgg suñu réew yàlla yàlla def jàmm yàlla def jàmm kontaan naa lool jërëjëf waay merci beaucoup yaa ngi ci jàmm. ça va alhamdulilah. baal ma fàttali ma tur bi. Amina. Amina tey macha allah fan nga jógee. Gorom 2. Dakar. waa Dakar laa jóge. ak yoon bu xat bi. ah mais sëñ bee ko jaar rek. li tax mu jaar ko. ah parce que doon taalibe Cheikh tamit par chance la rek sëñ bee ko jaar rek. tey rang bi gudd. yaakaar naa ni naaj bi tàng. nga mar tey est-ce que tamit loolu waruloon mën tax nga toog ndax naaj bi. bu ma toog chance boobu moom tey ziar général la. tu comprends du chaque jour lay am. mi ngi noonu tey ji boo amee chance wala opportunité ñëw ba fii pour jàkkaarloog sëñ si wax ko sa soxla donc ko war a def ak lu mu mënta jaar bu fekkee ziar rek la wa tax a jóg nga jógee dëkk ba dëkk na yegg rek. lan mooy soxla yow. sama soxla ah bëri na li ma ñaan yëpp bëri na de waaye xam naa ne na yegg si sëñ bi incha allah li ma ñaan bëri na wax dëgg fa neex yàlla. mais yow nga xam doo surchargé sëñ bi yow. en tout cas daal ay bëri ko ak ay paan ñaan naa ko moom wax dëgg fa neex yàlla wóolu ko ndax dama koy ñaan mu may ma moo tax ma dellu si waat. ban anecdote nga nu mën a nettali sa diggante moom loo xam ni dund nga ko ak moom. ah dëgg fa neex yàlla man mën naa ne dama koo bëgg rek te yàlla tax. Sëriñ Baba. dama koo bëgg rek te yàlla tax judd ci kër taalibe Cheikh xëy doon taalibe Cheikh di sëy ak taalibe Cheikh. yàlla na yàlla barkeel seen sëy. allahumma amiin. ay Sëriñ Babacar judd. allahumma amiin allahumma amiin. madame noo def. maa ngi fi. tur bi naka la. bu ndaw. bu ndaw baal ma génn tuuti. man de Massa bu ndaw fan nga jógee. man maa ngi jógee Dakar. Dakar. waaw. tey mu mel na naaj bi tàng na waaye terewu leen ngeen ni da ngeen di ziar si seen góor gi. ah da koo jar. damay dégg naan ku ko woo mu ñëw. wax bu baax sax loolu amul wax naa ko sax. damay gis ñoo xam ne dañuy tiim photo bi di waxtaan ak photo bi. waaw sëñ Babacar moo ko jar moo tax. mës nga ko woo. ah man de saa yi ma ko woowee mu wuy si ma. waaw. yéen war ngeen am kees seen diggante si Babacar. ayca. salaamaaleykum. yaay booy nga ni. salaam ma ne Serigne Babacar Sy dama kaa gëm sama biir xol ba fu ma ko woo mu wuyu ma barke alxuraanu karim. comme d'habitude ci yan nga koy wooyoo. man technicienne labalaa saa yu ñuy prélever bu ñu amee difficulté su may wax Serigne Babacar Sy 3 fois bu may jëm muy ñëw. barke alxuraanu karim ven bi réer mër te ne du yeewu bu may woo sëñ Babacar Sy mu yeewu. billahi wallahi watallaahi ak waxtu yi ma taxaw nii billahi sama xol dafa fees. mooy góor gi ni woon su ma wurusul woon Maodo ku ma woo ci photo ñu waxtaan. waaw kay jeex na wax nga lépp nag. kon ba léegi yaakaar naa Cheikh ni ngay gisee nit ñi di bari nii ku ci ne rek bu fekkee 5 aajo nga am aajo yi bari na waaye gars yi ay 50 la noom waaye lépp góor gi attan na ko lépp borom boo ne carré bi nuyu naa la soxna si. xëy naa la. tur bi naka la. soxna na fi sëpp. soxna na fi. soxna na fi tey lu warloon teewaay bi ci ziar bi. ziar bi ah xanaa di wax ne am nañu yàlla nangul ñaan yi fii ñaan yëpp ñu teewe ko ay déwén maa ngi jógee Mbour. Mbour tey bu mel na naaj bi tàng na wax fa dëgg yàlla coono gi bari na nit ñi mar nañ waaye terewu leen ngeen di da ngeen di dugg ci seen góor gi. waaw parce que góor gi jaral nañu ko. waaw yaakaar naa ne boo jógee
ville ba ville tey war na la jaral lu nekk vraiment. lu gën a marqué ci Serigne Babacar. bëgg nañ ko daal. bëgg nañ ko jox nañ ko suñu bopp. de toute façon. ay ca am na solo. jërëjëf waaye Cheikh kon noonu ngeen ko xamee yaakaar naa ni góor gi la borom bone carré bi borom xutbul wujudi alladi abda wilayatahu rabbi wa aadamu baynal maa i wa tiini ki nga xam ne rakkam ju baax jë moo ko tiim di ko xool ba si yàgg naan tuus leen te bàkk ko bil am daaxi moo ko yeyoo Mawlaay Hadj Abdoul Aziz Cheikh Batal Hamdi borom bone carré bi Cheikh ayca ba léegi ñëw leen ñu àndee ko ñëw leen. salaamaaleykum. asalaamaaleykum. ku ñëw ñu waxtaanee sunu góor gi waay. wallaay sunu góor gi noonu ko bëggoon rek ngir yàlla. wallahi ñun ñoo ngi jóge ba ngëmeen yoonu Roos Béthio. di sant yàlla bu baax. wallahi di sant yàlla bu baax. aywa di sant si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu mel na xale yi nag dañuy xëccoo naan ñoo gën a bëgg sëñ Babacar. yii sëñ Babacar macha allah ñëpp a ko bëgg. kon mag ak ndaw ak yëpp ñëpp a ko bëgg macha allah. jërëjëf waay jërëjëf jërëjëf neex na wax dëgg yàlla. dégg naa ku ko woo mu ñëw. ku ko wooree mu ñëw woo ko tax ba démb bii da doon tàmbali di ñaan rek yàlla indi ko. ñu daal di ñëw jóge ba Roos Béthio rek. billaahi ndeysaan jërëjëf macha allah. ay ca ñun nag mooy soppay sëñ Babacar rek. yàlla ak moom moo tax ñu ñëw ba fii. jóge waalo ba fii ndax yàlla ak sëñ Babacar. ak màggetu yaram ak màgget yi yëpp. yëpp ak naaj bu tàng bi rek tàng ba jar na ko. coono yi jaral nañu ko jóge fu sori jaral nañu ko. Serigne Babacar Sy radiyallahu ta'ala ku mar ba naani fa mbay ay waay dootoo gëj ci yoon moo tax kenn du fi gëj ëpp naa gëj sopp sëñ Babacar rek. moo tax jóge waalo ba fii. ndeysaan ngir sëñ bi rek. wala ñoom dañoo bëgg sëñ waaw Babacar ngir sëñ Babacar rek. ndeysaan lépp ak sëñ Babacar. ndeysaan waaw màggal suñu maam ji rek. waaw si barke Seydina Muhammad yow nga ni ay ca yaa ngi nuyu naa la bëgg sëñ Babacar rek. ndeysaan waaw sopp ko lool nag. ndeysaan yàlla na yàlla taf si barkeem si amiin yaa barke rabbal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bu mel na aajo yu bari na lan nga gën a marqué ci Serigne Babacar wér ak wér la wér ak wér la rek surtout àddina surtout àllaaxira. incha allah jërëjëf bëgg sëñ Babacar rek ba mu jeex. ndeysaan ak yeneen tamit man de li ma marqué ci moom lépp sax dafa bari. am na at moo xam damaa ñëw yàlla xam na ko ak yeneen tamit fi may ziar rek def ni sama kurus gi rek dugg si xablu bi barke salaatu faatiha damay dem xamal naa ay gëm déet. tey jii bi ma duggee fii di julli samay verre moo fa des xaw ma fan la fa lambatu naa gis ma ko ma génn leen. yàlla na yàlla yokk leeram ci barke salaatu faatiha jërëjëf kontaan naa. xam naa ñu ànd keeg ñi nga xam ne ñoo ngi social nuyu naa la. fay naa la sëñ bi. mu mel na yéen a ngi joxe ndox. waaw dañuy tey seet lan lañ ci mën a jàpp joxaale ma balaa nga koy fàtte. ah xaaral ma jox la xaaral ma jox la tey moom ba si cant la dañuy sant rek. waaw. bu saa ñëwal ñun dañuy sant rek di def lépp rek tarixa bi. ñun moom benn fondation lañ tudd Jamiyatu Xadaratil Malikiya. waaw dañuy def nii chaque événement ñu ñëw séddale ay ndox. fan ngeen basé ñun fépp parce que membre yi fu ne la ñuy jógee. fu ne ñii Ndar ñii Louga ñii Tivaouane Dakar fu nekk la ñuy jógee. waaw lan moo leen motivé. liggéeyal tarixa bi rek moo ñu tax a jóg. tey mu mel ne ndaw ñëpp dañoo jublu Serigne Babacar lan la defar. هو أجمل ما تبدو المخلوق بين فمحمدنا أحد هو سيدنا هو أجمل ما تبدو يلا بربو بخل يا من ينحو حقا عملوا ولقد نفي مثل الرجال محمدنا هو سيدنا هو الملوك شيخ الخليفة هذا عبد يرجو مننا وبه أسفون ينمو محمدنا هو سيدنا هو الملوك يلا قوم
سمد الفرد فمحمدنا هو سيدنا هو من يا مبروك بخل هذا عبد يشكو عربا ولك قضي الملك يا شيخ هو سيدنا هو يلا قرب بحر فرد عني ضيقا حرجا ولقد مسجت خلد هو سيدنا هو يا مبروك بخرج يا مادك وبه الكرماء غدوا هو سيدنا هو يا مبروك بخرج أنت الحسن وعطي كرما وبحرمة ما تعتل هو سيدنا هو ورملك من نور الخلق المسرع عجبا أين الرمز صنالبا فمحمدنا هو سيدنا هو ربك حالي ربي يا العجز الممد مدنا هو سيدنا هو يا مبروك فكشيف